فزت بزرف الحسنة ngir yéeg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonneel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhane Actu TV te nga bës cloche bii. إن الذي لم يدرك سامي الله قد ابتدأت بنصمي دري الله بسم الله ياسين assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbooloo mi ñoo ngi leen di sant di leen nuyu ci kàddu sëñ Lamine Fall di jottali cantam ci soxna si toog fi soxna maam Faati Fall di koo xam ne liggéey bi nga xam ne moom lay sëñ bi di liggéeyal sëriñam liggéey bi doon na ci loo xam ne maanaam amut ci sago sëñ bi nee na gis na taxawaay bi nga xam ne moom ngay taxawoo ci liggéey bi ba nga xam ne saa yu bés bi jubee ak bu ñëwee da nga ciy def sa kéemtalaay kattan lépp loo am da nga koy jàpp sotti ko ci ànd ak moom liggéey bu rëy bi bernde xiiwal yi rëy yi mu def ni def ko ci alalu boppam ci coobarey boppam mu ànd ko ak mbokkam ak mbooloo mi mu ko àndal sëñ bi nee na yëg na ko gis na ko mu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ci taxawaay gi te di la ñaanal nga gën koo mën te nga liggéey bii muy liggéeyal sëriñ bi mu ngi ñaan fu mu gestu rek yàlla na la gis ci wetam te nga gën koo mën yàlla suñu borom débbu la kattan ba yéene bi nga am ci liggéey bi nga gën koo mën ndax cant lañ wax te suñ borom dane la in sakartum la azidannakum kon cant googu yow yaa ngi ciy def sa kéemtalaay kattan kon nag yëgal ne cant googu yow sa ndolle mu ngi ci kanam dina ci ñëw da nga ci feesal dal ndax lii nga def ni ndawut xeeblu te année bu ni day gën a yokk di gën a rëy ndax suñu borom moo ñu ko wax cant gi nee na ànd nga ko moom te yaa ngi ciy def sa kéemtalaay kattan yal na la suñu borom dollee fay dolli laa taxaw lépp loo ci bëgg yal na la ko suñu borom mën loo sa kéemtalaay kattan ndax mënoon ngaa téye say loxo bañ a def lii waaye nag lii sa pas-pasu bopp la ak sa coobarey bopp ci nga ko defee kon yal na la suñu borom dollee taxaw yal na la yàlla fay ci bari darajey sa maam Cheikh Ibrahima Fall ndax Cheikh Ibrahima Fall ku ko xam ci yoonu murid xam ne lii rek moo doonoon itam liggéey kese mosta nangoo tekki laxasaayam kon boo ñëwee tey feddaliwaat lii dañuy xam ne moom dangaa jaar sa yoonu maam bu baax booba rek kon yal na la yàlla suñu borom jox pay boobee maam Cheikh Ibrahima Fall pay bu mu amoon ci kër Sëñ Tuuba ñu ngi ñaan yàlla suñu borom may la pay gu ëpp googee ci kër Cheikh Mouhamadul Basir ci darajey maam Cheikh Ibrahima Fall kon sëñ bi nee na sant na bu baax gërëm na la yal na la suñu borom dollee monloo lii nga sumb nii yal na ko dolli gën a ànd ak yow zahiran wa baatinan ci barke borom Tuubaa ñu ngi lay sant bu baax di la gëm am mbooloo mi ngi ko àndal yépp mbooloo mi tamit soxna si sant na leen baax ànd gi ngeen ànd ak moom ci liggéey bu réy bi ndax liggéeykat nii képp la nit ki moom lu mu mën a def lu baax bu gisee ñu ngi ko àndal rek da ko ànd ak ñoom kon yéen tamit jàpp leen ci bu baax a baax ndax cant fu ñu ko sant rek ñu gërëm leen kon nag dolli leen góorgóorlu yàlla leen suñu borom dollee taxaw yàlla dolli leen sàmm bu baax a baax ba lépp lu mu ci am rek yéen tamit ngeen am ko ci barke borom Touba ñu ngi tub baax ci kaddu yi ndax dañ ñoo jottaloo kaddu yoo xam ne lottu nañ ci lool waaye daa doon ndigal rek mënuñu koo ñàkk a def ñu ngi koy jéggalu baax a baax a baax lu ci suñ borom la lu ci dëng ci ñun ñii la mënuñu wax xamuñu dara réew nañ sob nañ waaye ñu ngi koy jéggalu baax alhamdulilah. amiin